auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki internet yéen ñi nga xamante ni si yéen ñuy topp macha allah alaaji Njaga Seen Géwël Xaadim ñu ñëwaat di amaat beneen jotaay boo xamante ni ñu ngi koy feggoog Serigne Babacar nag suñ ko waxee ñu gën ko xam ci ambassadeur Cheikhul Khadim macha allah doon koo xamante ni day yëngu ci wàllum ñaan waaye di jimbiri doomu aadama yi macha allah ci seet bu leer listixaar nopp maa nga bëgg bayre wala kër goo xamante ni jàmm dafa gëj te bëgg faa delloo si wala xeetu nopp lépp loo xamante ni si luy yëngu ci fajum cosaan la Serigne Babacar ambassadeur da ciy yëngu bu baax a baax a baax a baax Serigne Babacar ambassadeur Cheikhul Khadim maa ngi lay nuyu. waaw kay sëñ Njaga ñu ngi leen di fay di nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di jiital ci nuyoo bi alxalifatul xam tarixatul muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal su moom yàggal ko fi ba bépp naal boo xam ne am na ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi nga ko fi bàyyi la ñu yeggale ko noonu la ñuy nuyoo këri diine yëpp jërëjëf. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur Cheikhul Khadim waaye Serigne Babacar dañuy dugg ci waxtaan bi rek dugg ci li nga xamante ne si moo waral sunu teewaay waral ñu seet si la fas yéene am ak yow jotaay waaye Serigne Babacar bala ñuy dugg dëgg ci waxtaan ak ñaan faaw ñu dugg ci li nga xamante ne si mooy wàllum seet ndax ku ni ñaan di nga wax seet. waaw kay sëñ Njaga loolu am na solo lool alxuraan day wax ni wa atul buyuta min abwaabiha wa taqullaha la'allakum tuflihun buntu ñaan mooy seet ak ci bépp fànn goo xam ne rek yaa ngi ci sàkku ngir di ci ñaanlu da ca jiitu mooy seet moo tax comme ni nga ko waxee sànq rek mbokki docteur yi sax boo ca demee wala ñu laa jël di la engagé li ñu def mooy xool la lan ban tawat moo la dal suñ xamee tawat ji la dal ñu wax la ko wax la it garab goo koy saafara nga dem ca pharmacie bi jënd ko ba defee boo ko jëfandikoo ca nan la koy waxee ñoom da ngay gis ak soppeeku waaye moo tax alxuraan di wax ni waa atul buyuuta min abwaabiha buntu ñaan yàlla mooy seet nit ki nga xam ne dafa bëgg a xam fa mu jëm wala dafa am fu mu jëm te bëgg koo xam la ca gën mooy seetlu ko ba noppi seet nag ñi ñoo koy yittewoo mooy nit ki nga xam ne dafay dugg ci dara ragal ci loolu bëgg a xam lam cay fekk wala nit ki nga xam ne dafay dugg ci ab sëy moo xam muy ku góor kuy takku sëy moo xam muy ku jigéen ki nga xam ne dafay dugg ci ab sëy bëgg a xam ba xam sëy booba sëy bu gën ci moom la wala gënul ci moom bu ca duggee ak yokkute mu ngi ca wala it ak anjeeram mi ngi ca loolu lenn mënu koo génne lu dul seet wala ki nga xam ne dafa jël aw yoonu tukki moo xam mu yoonu suuf moo xam mu yoonu kaw ak yoon mu mën a doon bëgg a xam ba xam yoon woowu gën na ci moom wala réew moom jëm wërsëgam moo ngi fa wala nekku fa loolu it kooku day yittewoo seet ak ki nga xam ne dafay taxawal entreprise mbooleem loo xam ne luy nit di def la rek la ca gën mooy bala nga caa sóobu nga seetlu ko ba noppi ndax benn parfois nit dina am xéwal lool su ma déglul ko moom wërsëg mu takk soxna gis ne wërsëgam bi day ruus day wàññeeku parfois nit ñàkk lool ba gën a ñàkk ci àdduna takk soxna am lool ba mën a doon millionnaire loolu day am ci wàllum jëflante nit ak nit moo tax képp koo xam ne rek da ngay dugg ci dara la ca gën mooy seet ko ndax su moom day bind fukki biddiw ak ñaar biddiw bu ci nekk doomu aadama bu juddu day bokk ci biddiw yooyu benn biddiw moom la neex tabia ñi bokk ci ngelaw ñi bokk ci suuf ñi bokk ci sawara ñi bokk ci ndox bu fekkee ne nag yàlla daf laa boole ca suuf ngay jëfandikoo leneen lu dul loolu lam la boole da ngay gis ne sa dund day difficile day metti lépp looy dund rek da ngay jàpp ne yow su moom dalaa xañ daa ngaa bokk ci ñu man fekkee ne ku bëri wërsëg nga waaye fam la boole danga caa nekkul mooy waral jafe-jafe yi am ci àdduna nit day teggi këram dem ci kërug jàmbur dëkk fa kërug jàmbur nag fekk yaa ngi fay dëkk rek bàyyi sa kër da nga xam ne ci jafe-jafe képp nga nekk seet nag yàlla dogal ñu ciy seet juróom-ñaari seet muy ponk lislaam dañuy seet ci ndox dañuy seet ci kurus dañuy listixaar dañuy seet ci alquran dañuy seet ci ramli waaye nag ñetti seet yi lañ tàmm ci di ko def mooy ramli ak alquran ak listixaar ñetti seet yooyu képp la ñuy def ndax ñun lépp loo xam ne rek lu lislaam digle la fas nañ ci yéene soobu lépp loo xam ne it lu lislaam tere la fas nañ ci bëgguñu ci kenn diñ ci dégg wala ñu ci gis ci kàttanu borom subhanahu wa taala bu fekkee ne nit ki nga xam ne dafa bëgg a xam boppam ak mboolem fànn gu mu ko bëgg a xamee moo xam ki nga xam ne dafay tukki bëgg a xam yoon wi leer na wala leerul wala ki nga xam ne dafay takk soxna wala ki nga xam ne day dugg ci mbir ak mbir mu mën a dugg
incha allahu rabbi bu yàlla dogalee ñu déggante ci kàttanu suñu Boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne it lu ca gën la danañ la ko wax lépp loo xam ne lu ca gënul la danañ la ko wax ñun nag buñ la seetalee jëratul ci at mi bul ci soxlaati seet ndax ci at mi moom at ma nga seetloo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala dinañ la wax li gën ci at mooma ci nga koy dund dinañ la wax it li nga xam ne boo ko moytoo at moom sab at lay doon moom dina neex ci yow lool ci ay xéewal ci jàmm ci ak wér ci ak lépp ci kàttanu borom bi wax na jërëjëf. bëggoon naa xam rek ndax listixaar ak seet wala fanaanoo xeet yooyu benn bi la wala am na góoti. bu fekkee ne listixaar mooy li ñuy fanaanoo moom lañ koy fanaanoo waaye bu fekkee ne seetu ram la nit ki ñu woo léegi lañ koy laaj mooy turam ak turu waajuram bu jigéen loolu képp lañ ci soxla ndax nit ku ci nekk rek da war a bu ci nekk waajuram bu jigéen la gën a jege ci waajuram bu góor moo tax nit ki pour nga xam ko fokk nga xam turu yaayam ak turam boo ko composé ci nga koy seetalee man koo wax moom ci jamono jooju yam cay dund man seet moom képp ku koy def soxlawul ngay xam li nga weesu weesu nga ko li nga soxlaa xam mooy li ci sa kanam ak nan ngay def ba li ci sa kanam réussir loolu képp ngay soxla waaye doo soxla xam li ci sa ginnaaw ak yooyu moo tax képp koo xam ne da ngay seetlu rek la ca gën mooy xam ci fa nga toll la ca gën ak li nga jug te gisagoo ko la ca gën bu ko defee buñ la xoolee ba noppi den la wax ne léegi lii moo ci gën léegi lii moytu ko ci kàttanu borom bi yoon woowu lu ñu lay teg boo ci tegoo ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi sa àdduna da nga ciy réussir ci kàttanu borom bi jërëjëf. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur Cheikhul Khadim yaakaar naa dégg ngeen loolu nga xamante ne si décorté ni ko ci wàllum seet waaye wax li nga xamante ne si noonu lay seetee waaye leeral ci li nga xamante ne si mooy biddiwu doomu aadama yi macha allah mu doon lu am solo nag ndax nit moom pour nga jàpp ko il faut nga xam point faible am kon sëñ Babacar ambassadeur wax na ko waaye sëñ bi dama bëggoon rek ñu ñëw ci wàllum noob mu doon loo xamante ni bari na nag ñoo xam ni des fois ñu tudd nopp mais dëgg nag duñ mën a nopp waaye nag sëñ Babacar ambassadeur dégg naa ñu ne am na ci ay xeet yu garaaw yoo xam ne moom bu doon noobalee moom tubaarkàlla macha allah. waaw nopp nag du ma ci yaatal dama naan ki nga xam ne dafa wut soxna dafa am soxna tag ko ci farataak sunna ñu nekk di dund ba ci àgg jafe-jafe dikkal leen ca dund googu soxna si wan ko ginnaaw wala it mu jindee ko geneen góor wala soxna si nga xam ne dafa am borom kër lu nekk mu muñale ko dund fa lu nekk moo ko njabootam ku góor ko xëy rek daat koy wan ginnaaw lu moy ko wala mu weccandikoo ko geneen jigéen ba ci kii ngoro lu nekk coono bu ne mu daj ko ca ngoro ga ñu war ko incha allahu rabbi lii sekkere la nopp boobu xoo xam ne sekkere bu ma sonn la dama koy maye du ma wax ne la ñëwal ma defal la waaye dama lay may loo xam ne boo ko mënee defal sa bopp nga defal ko sa bopp boo ko mënta defal sa bopp nga wut ku la bindal nga defal ko sa bopp nga xool jëratul mukk ngay dem ci ab sëriñ di ci sekkere bi dama koy maye te yàlla rek tax waaw sekkere nopp la goo xam ne képp koo ko def ba ilaa yow mi diini du la woon ginnaaw mukk sagam du yow yaa dem ba bëgg mu bàyyi la wallahi rek ba dama koy maye bu fekkee ne nit ki daf laa wor ak kum mën a doon xam nga nag nopp dañuy jàpp ne ci diggante góor ak jigéen rek nopp mën nga am doom bëgg ko xital sa bopp ngir mu jublu la mën nga am soxna bu xital sa bopp mën nga am ak képp koo xam ne rek bëgg nga sa diggante ak moom neex da ngay fexe ba wut fooy nga wut bit nga bind kun allahu boo bindee kun allahu da ngay bind bismillahi rahmaani rahim bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim soo noppee nga bind maa yaftahillahu linnaasi waaye miim gi da nga koy ubbi waaye boo ubbee miim gi doo ko tëj miim gi da nga koy ubbi noonu rek bàyyi ci ab buntu maa yaftahillahu linnaasi ba fa saar we jeexee mooy wa huwal asiisul hakiim waaye miim yépp da nga koy ubbi da ngay jël turu ki nga xam ne mooy sàkku mooy bu fekkee ne ku góor ki moo bëgg ku jigéen ki topp ko ku góor ki mooy jiital turam ci kaw sa njaga am na ci loo xam ne dama ko bëgg a leeral bari na ci nit yoo xam ne bu ñuy jug di dem ci sëriñ ci ngir seen diggante ak seeni soxna am ay jafe-jafe tuuti ñuy jug dem ci ab sëriñ ngir di ci ñaanlu dañuy gis ne ba ñuy laataa ñuy dem ci sëriñ ba diggante bi tuuti jafe-jafe laa moom waaye buñ demee ca sëriñ ba retourné dañuy gis ne yëf yi day gën a compliqué li koy waral nag mooy nit ñi dañoo jàpp ne nopp da ngay jékki-jékki rek dugal tur déedéet
da ngay xool kay sàkku nga jiital turam ca kaw ka muy sàkku turam nekk ci ginnaaw nga xam ne ab toppante lay doon kooku ba ilaa yawmi diin da koy topp waaw waaye parfois da ngay dem ci nit mu jël turu ka nga xam ne mooy sàkku def ko ci ginnaaw jël turu ka muy sàkku def ko ci kanam moo tax jafe da ngay gis ne kooku saa su ne day gën a bëgg nit ki di gën a bañ waaw ndax nan leen boole ndax dañoo jël kay bëgg def ko ci ginnaaw jël ka muy bëgg jiital ko ca kanam nga xam ne ka nga xam ne moo war a bëgg moo jiitu ki ñu war a bëgg moo nekk ci kanam mooy waral jafe-jafe yi di ci am léegi nag boo jëlee turu ki nga xam ne mooy sàkku nga def ko ci kaw juru ka muy sàkku ku jigéen la wala ku góor nga def ko ci suuf boo noppee kër googu da nga koy tëj nga demaat ci geneen kër nga bind ca kay sàkku ca kaw ka muy sàkku ci suuf kër googu da nga koy tëj boo ko tëjee ba noppi nga tëjee ko kun fayakun allahumma salli ala sayyidina muhammadin fayakun yaa ngi dégg fayakun moom mooy su borom amal mu am kun yow yàlla fayakun mooy amal mu am boo noppee jëmmi téere boobu da nga koy jël nga lemee ko biir biti nga koy lemee mooy mbind mi mooy féete biti boo ko lemee ba noppi nga wut biteelu yooyu nga xam ne dañ koy liggéey weer biteel bu ndaw yooyu nga xam ne dañ koy liggéey weer nga wut meewu xar boo wutee meewu xar nga def ko ci biteel bi biteel bu ndaw lay doon nag nga jël kayit bi nga sos ko ci biir biteel bi nga dugal ko ci biir biteel nga tëj ko ba mu dëgër nga dem fuy tooy moo xam ci tefesu géej ak fu mu mën a doon rek na doon foo xam ne saa su ne rek day tooy nga jël biteel bi fi kubéer gi féete moom ngay juutal taat bi féete kaw kubéer gi féete suuf nga suul ko boo koy dugal nag da nga naan bismillah nga fexe ba biteel bi féete kaw taat bi mooy féete kaw kubéer gi féete suuf nga suul ko wallahi xasi mi balaa am ñetti fan ci kàttanu borom bi bu fekkee ne daf laa wanoon ginnaaw moom dana ñëwaat par la force bu fekkee ne daf laa bloqué woon wala mu boo ko wooyee doo ko jot ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala di nga gis ay appel moom ndaw si moo xam muy ko góor moo xam muy ko jigéen képp koo ko def balaa am 3 jours wallahi kahbatu rasuli di nga ko gisaat loolu moom jooni la moo tax ma sañ ko mayee nit ñi def ko képp ku ko def di nga ma woo jox ma sama neexal wallahi lancim ok jërëjëf macha allah gars yi def naa dégg nañ boobu te gars yi jël nañ big bind nañ ko karmal nañ ko incha allah rabbi kon képp koo xam ne rek bëgg nga nopp incha allah boo jaaree ci waaye sëñ bi sànq da nga wax lu am solo muy nopp du caagi ne diggante góor ak jigéen rek maanaam nopp mën nga am sax sa doom li nga wax nopp sa bopp wala nga am sa patron booy liggéeyal xam nga seen diggante ñagas yooyu yëpp nopp daal mooy ñaar ñu bëgg a dégg ko waaw lay tekkal moo tax nag nit ma leeral ci la nit ñi dañ koo tënk ci wàllum diggante nit mën ngeen di seq ab jëflante muy nga nekk ak sa patron mu lay jariñ nga koy jariñ nga koy liggéeyal mu lay fay ngeen neexoo ak nit ñëw jóge ci àll ba rek def séparé leen dëddale leen léegi kooku bu fekkee ne da nga koo noblu ngir sa diggante ak moom neex du cadre que ni da nga koo noblu ngir di jariñu ci moom déedéet da nga cadre mu ngir sàmm sa diggante ak moom loolu tax nga koy nopp waaye du cadre que ni lu bon nga ci jublu wala da nga koo noblu ngir mu jublu la ba lépp loo ko xam ne déedéet waaw nopp nag duñ ko liggéeyal ñëpp dafa am ñu ngi koy liggéeyal waaw secret nopp bii nga xam ne mayee woon naa ko dama cee fàtte ñaan suñu borom képp koo xam ne da nga koy def ngir caaxaan wala nga koy def ngir lor doomu jàmbur wala nga koy def ngir naka sul noonu yàlla boo gis résultat ci kàttanu yàlla maa ngi koy ñaan ci yàlla boo ci gis résultat barke bi yonent bi alayhi salaam ndax parfois nit dina ñëw ci yow di nobloo koo xam ne da ngay xam ne kii farata tax koo jóg moo tax man nopp bu ñëpp laa koy liggéeyal képp ku ñëw ci man dama lay li ma lay njëkk a wax mooy jox ma turu ndaw si ak sa tur bu ma ko seetee la nga ca jublu day jubluwaay ba dinaa ko xam bu dee ci caaxaan képp nga fas yéene nekk du ma la ko liggéeyal te ci kàttanu borom bi incha allahu rabbi ba ilaa yawmi diini nit ka nga ma jox turam moom doo ko nëbbu mukk ba gis ci résultat ndax dinaa fexe ba aar ko aaraay goo xam ne moom incha allahu rabbi la nga ca bëgg doo ko am ci kàttanu borom bi ak ku mu mën a doon nag laax noom nag du ma ko liggéeyal ñëpp ok jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur comme noonu mu ko développé rek ci wàllum nopp macha allah te lu am solo la ci wax ndax nopp du ku ne rek lañ koy defal man daanaa faral di def bu ma def émission bu ma egsee ci wàllum nopp ma laaj la ndax tamit jotul Serigne si tamit di xam balaa ñuy noobal nit ñu xam dëgg ci ñuy noobal kan lan la ci jublu waaye sëñ bi dama bëggoon ñu dugg ci wàllum ki nga xamante ne loxo bu bënn waaw am na ñoo xam mën nañoo am xaalis lool waaye du taxaw seen loxo du fa yàgg duñu am de balaa mat saa mu mel ni musuñoo yor dara wàllu loxo bu bënn ñu koy saa waaw loolu nag raw xana koy def loolu raw xana koy def ak ku mën a dal nag
képp ku muy dal rek na nga xam ne loolu saw rawxaan moo la koy teg ndax gis na doomu aadama ni mën a xëyee dem ci bërëbu liggéeyukaayam di liggéey ñu koy fay chaque mois noonu nga war a fexe ba say rawxaan la ñuy bëgg nga di ko def boo ko defee di nga noppalu ci sa àdduna dina jàpp doo sonn doo am yenn jafe-jafe da nga xam ne nit ki saa su waree saraxe te saraxewul moom rawxaan wi da nga xam ne day xirtalu ci moom da koy soxoree ci yu bëri mooy waral yaakaar yi di tas mooy waral lu nu yóotu duñ ci jot mooy waral relation yu yàqu yi mooy waral koo am ku baax tey suba nga ñàkk ko loolu lépp ñàkk fonk saw rawxaan moo koy waral waaw ñàkk saraxe sëñ bi saraxe lu am solo la. kon su ma la déggee doomu aadama bu nekk rek war naa mën a xam lan mooy rawxaanam muy jéem a lan mooy saraxu rawxaanam ngir mën a xam lii saraxu rawxaanam ba saa su ne rek mu mën ko koo génnal ngir moom mu mañ ko jariñ loolu jariñ ko. sëñ bi bu ma la déggee rawxaan des fois day feeñ ba ci nit ki sax couleur bu muy sol. déggoo li ma la wax dama ne la lii da am loo xam ne ponk yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo jàng xilmu nujum di leen xam li may wax bu baax a baax nit ki boo xamee lan mooy saraxu rawxaanam xam biddiwam ba ci ñi nga xam ne ñun dañ leen di liggéey day jar ñu xam seeni biddiw ban waxtu lay génn am ñoo xam ne yoo bokk ci biddiw yu suba yi am ñoo xam ne bokk ci biddiw guddi yi nit ki boo koy liggéeyal ak ci xeetu loo koy ñaanal moo xam ngay dindi ci moom ay jafe-jafe moo xam nga koy nobal moo xam lépp loo koy liggéeyal daa ajowoo nga xam biddiwam ban waxtu lay génn ak ban waxtu lay dugg ngir boo bëggee la nga koy ñaanal mu gaaw a jàppandal mu gaaw cee gis résultat moo tax nit ki daa war a fexe ba xam saraxu rawxaan xam couleur yéreem gis nga nit ki bu fekkoon ne da ngay sàkku ji dara moo xam ngay ab bi ay milliards boo xam sa couleur yére bii nga sol ko ci bis booba xam sa bis ndax samedi dimanche altine talaata àllarba alxames ku ci nekk ci doomu aadama am nga bis boo am nga mois weer boo xam ne sa weer lay doon loo ci def mu réussir bis boo xam ne boo ko génnee bis boo muy samedi muy dimanche boo ci génnee loo ci wuti suñu borom dala koy jagleel am nga yére boo xam ne boo ko solee loo wuti suñu borom jagleel la ko jaaro boo xam ne peru jaaro yi ngay gis nii du ku nekk da ngaa war a wut jaaro rek takk ko de da nga am couleur boo war a takk mooy waral xéewal yi di ñëw bu baax a baax sëñ bi gis nga loolu ku ci tënku wallaay lancé mi sa àdduna dina jag ba nga jàpp ne ay jinne dañ lay jox xéewal wala ay jinne ñooy defar sa jamono waaye ñàkk rek nit ñi da ngay gis koo xam ne yére bu ko neex sol daal ñoo xam ne yére bu noir jigu leen saa su ko solee dañuy gën a dellu ginnaaw am ñoo xam ne yére bu weex sax jigu leen am ñoo xam ne buñ solee yére bu noir day gën a xéewal yi day ñëw loolu mooy seen couleur am ñoo xam ne buñ solee yére bu weex xéewal yi day ñëw loolu mooy seen couleur am ñoo xam ne buñ tekkee jaaro bu xonk xéewal yi day ñëw am na buñ ko tekkee xéewal du ñëw moo tax nit ku ci nekk da ngaa war a xam ca la nga nekk da nga ko war a xam da ngaa war a fexe ba xam ca la nga nekk lan moo koy doxal lii ak lii mu ànd ak say mbir léegi lii ànd ak say mbir soo ko defee ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala da ngay réussir te sa adduna du naqari day neex lool sax ci lépp léegi nag bu fekkee ne wàllum loxo bu bënn bi la loolu rawxaan moo koy def képp ku mu dal da ngay fexe xam sa saraxu rawxaan soo ko xamee di ko génnal wallahi laa si mi loo am mu taxaw du dara képp ku ko xam saraxu rawxaan di ko génnelee wallahi taxbatu rasuli lépp lu mën a ñëw alal ju mu mën a toll dina toog te dina fekkante am ñoo xam ne buñ amee sax seen am du fekkante balaa dara ñëw lee dem lee ñëw la parfois sax dana la ay noonu la yàlla bindee doo déedéet am na ñu fi nekk ñoo xam ne seen xéewal day fekkante bu baax a baax te seen alal lu ñëw day toog bañ mañ cee rawxaan moo leen di parfois nit dina jël alalam sax def ko ci lu mu ko war a def loolu mbirum rawxaan la moo la jege xirtal nga def ko ca boo noppee alal jël day seey doo jotaat waaye parfois dañ naan la loolu moom sëñ bi mbirum yàlla rek alal moom dañ koy lekk wala xam la déedéet parfois nit dina denc 100 000 francs programme ko at moo xam ne ñëwagul balaa at moo ñëw mu jaay 100 000 francs du bëgg-bëggam xamul la ko def loolu te yitte mu koy def mën naa doon yoo xam ne du farata loolu mbirum rawxaan la moo tax képp koo xam ne da ngaa bëgg mu dañ fexe la xam sa saraxu rawxaan boo ko xamee wallahi lancé mi mu tàqali ko ak yow jërëjëf. jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur comme noonu mu ko waxee am na solo ci wàllum loxo bu bënn macha allah sëñ bi xam naa ni gis naa fi ay xeetu ndomba yoo xam ne xam naa dañ ci leeral
waaye bëggoon naa rek ñu ñëw ci képp koo xam ne day xëccoo place. léegi naa yooyu tamit yooyu léegi naa sëñ Babacar yor na ci garaaw koo xam ne day xëccoo garaaw maanaam siège boo xam ne lu ñëpp bëgg la mu bëgg ko léegi naa yor nga ci yoo xam ne moom fu ko jëfandikoo moom tàngal. waaw loolu nag moom daanaka nomba yi ci lay dox. ay nomba la bii benn melo bu weex lañ ko liggéey waaye daa bëri njariñ du kaadaru sax leen lii nomba bi day dox ci kaaraange boo ko xasee ba am gaw bu ci nekk am na ci lu muy dox. bu fekkee ne nit koo xam ne da ngaa bëgg mucc ci police amal nomba gi. bu dee ki nga xam ne da ngaa bëgg mucc ci bëti doomu aadama yi mucc ci seen làmmiñ mucc ci seeni nopp ndax am na ci bët yoo xam ne lu ñu gis du baax làmmiñ lu ñu tudd du baax nopp yoo xam ne lu ñu dégg du baax wutal ci nomba gi. nomba gi ki nga xam ne daf koy awlu moo ko doon liggéey parce que yaakaar naa ne bëri woon na waaye yaakaar naa ñaar yi moo ci des li tax ma téye ko fi sax ngir mën koo yaatal mën koo présenté moo tax ma téye ko fi waaye yaakaar naa ne suñ noppee ci émission bi borom war na ko mën a jël ci yaakaar naa incha allah. léegi bu fekkee ne nomba gi la ko doon awlu moom diiraa bi mu koy awloo du wax ak kenn. nomba gi deru xarum benn melo wu ñuul lañ ko liggéey te xarum tabaski la waaw dama lay wax nomba gi képp ku ko am ci sa àdduna la wax juróotul ngay wut lu lay aar wala juróotul ngay ragal ci dara képp koo xam ne ku lay fexel la moom saa nga doon dox nit nga doon dox am gaw gi dox ci yoon nga gaw ko nii nit féetal ginnaaw bëgg laa lor wallahi xaasi mi lépp lu mu yor lépp lu mu moom mboolem xeetu arme bu mu yor bu la jubee incha allahu rabbi day signalé di nga xam ne am na ku ne sa ginnaaw. lii ci kaaraange lay dox dina la muccal ci police dina la muccal ci làmmiñ yi dina la muccal ci bët yi dina la muccal ci ay ndomb gi képp ku ko tax sa adduna doo ci yàq lépp loo moomal sa bopp wala lépp loolu nit dénk du yàqu doo ci yàqu la daal xam nga am na nit yoo xam ne dañuy am ba jàgg di yàqu seeni mbir di yàqu seeni place di yàqu seeni yëf di tasaaroo ndomb gi képp ku ko am amul lenn ci sa adduna loo xam ne looy moomal sa bopp la mu yàqu wala lu lay dénk mu yàqu moom dana la sàmmal lépp moom ci kattanu borom bi. ok. waaye sëñ bi. sax bi ngay leeral dafa mel ni ci der bu ñuul bi rek ci nga leeral. der bu weex bi tamit bëggoon naa nga leeral ci wala ñoom ñaar ñoo bokk ci lu ñuy dox. waaw bu ñu koy joxee ñoom ñaar ñëpp lañu joxe waaye bee daa am ci lu muy dox bii am ci lu muy dox bu fekkee ne bii la ci wàllu nguur sax képp lay dox bii day ñoddi bu baax a baax a baax a baax duñ ko jox lii duñ ko liggéeyal sax ku ndaw dama ne la képp ku ko takk moom yaay gisal sa bopp moo tax ñu ci ëpp ñu koy jël ci commerçant yi la wala businessman yi wala yi nga xam ne dañuy tukki dañuy waaw ci yi ngi yëngatu ci yenn yi dal ñoo ko fiy jël see waaye ndomba la goo xam ne moom da ngay dem sax ba jàpp ne ay jinne daf lay jox xéwal waaw te day ndomba la goo xam ne gu ànd ak bayre la ànd ak ubbeeku ànd ak wërsëgu yaatu moo tax day ànd ak kaaraange gi bu fekkee ne lii képp la képp kuñ ko jox bala nga am une semaine mën nañ la tàgge wala ñu tëj la ko sax moo tax ñu boole ko ndomb gi nga xam ne dina la mën a aar ñaari yi la ñuy jëlandoo ñaari ndomb yi nag ku ko am ci àdduna incha allah la cay des mooy ay say sarax ñu wax la ko sa àdduna jàkk jurutul mukk ngay dem ci benn sëriñ di sàkku lenn ndax lépp mi ngi ci ndomb yi baax na. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur leeral na ko comme ni ko leeralee ci lii ngay def am lii loo doon la wala lu la dikkal la. waaw lii nag lu ñu doon la ndax sama waajur bu jur sama waajur bu jigéen moom ci lañ ko fekk sama waajur bi jur sama waajur bu góor it bokk na ci nit ñi nga xam ne ñoo dàq seet ramli fii ci Sénégal waaw ramli sama waajur bi jur sama waajur bu góor bokk na ci sama maam bi jur sama waajur bu góor bokk na ci ñi dàq seet ramli fii ci Sénégal waaye nag taxul it ma bëgg ci ak ndone waaye damaa dem gëstu ji ko xam-xam la sax mu ko gëstu sonn ci lool waaw. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur mu mel ni loolu lañ fi war a yëkkatee jotaay bi waaye sëñ bi waxtaane nañ fi xam-xam waxtaane fi ay njëriñ yu bëree bëri waaye bëggoon naa nag ñi ñuy topp nga may leen secret boo xam ne képp ku ko def di nga ci gis résultat boobu solo. waaw xanaa ñu mayat leen xam nga mayoon naa la sax secret nopp
waaw da ngay wax secret bi nga xam ne am nga jàkkaar ne nit ñi waaye secret xaalis te moom baax na moom nit ñi bu ñu amee xaalis baax na waaw bu fekkee ne ki nga xam ne waaw xaalis moom daanaka ku ko am rek te àdduna jag waaw yal na yàlla may ko ñëpp rek barke went bi waaw bu fekkee ne ki nga xam ne dafay tëju lu bëri nga xam ne ak am daf koo jafe day jëfandikoo lii day fexe ba bind lu tabat yi daa juróom-ñaar daal koy ber su noppee bind lu suy na li naasi 70 suy na li lazina kafaru 70 alam nasara 70 allahu akbar sëñ bi loolu de ku ko jëfandikoo wallahi kahbatu rasul yi famille ba nga bokk dañ lay ñëw waaye doo ñëw kenn ca famille ba nga bokk da ngay doon kuy dimbale waaye kenn du la dimbali ci àdduna wallahi kahbatu rasul yi jëmmi juróom-ñaari tabat jataay yi da nga koy jëfandikoo lu jiitu ngay jëfandikoo léeg-léeg da nga koy ber entendant ñooy ànd boo bindaloo juróom-ñaari tabat jataay yi ba noppi da nga koy def ci suwa nga def ci ndox nga jëfandikoo ko foo xam ne amul sobe ndax alxuraan ji nga wormaal ko waxtu guddi nga koy jëfandikoo bis ba ci gën nag mooy altine nga jëfandikoo ko altine soo xëyee suba nga defar bu doo ko defar càngaay lee suy na li naa si 70 suy na li si ne kafaroo 70 alam nasara 70 nga wut suufu marché boo xam ne nit ña dinañ fa bëri lool nga dem jumaa joo xam ne it nit ña fay jullee dinañ fa bëri lool lu ci mel ne bu dee Dakar la Masaalikul Jinaan ca suufu jumaa ja bu dee Touba la jumaay Touba waaw bu dee marché Dakar la da nga naan suufu Colobane bu dee marché Touba da nga naan suuf marché Ocass suuf soo xam ne daal ña fay dajaloo dinañ bëri nga wut parfum boo xam ne parfum bu neex lay doon nga def ko ci nga di ko jëfandikoo wallahi lancim billahi kahbatu rasuli xaywal dina la ñëwal ba nga jàpp ne yàlla daf laa booleeg ay jinne ñu lay jox ci sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ wallahi kahbatu rasuli di nga gis nit sax mu jékki-jékki rek yëkkati alalam jox la ko ndax loolu daan rek bayra bu fekkee ne suy ne yi ci bayra lay dox bu fekkee ne ci suy alam na sare yi ci wàllu wërsëg lay dox waaw loolu ñi nga xam ne xam nañ alxuraan xam nañ li may wax loolu daal képp ku ko saxoo moom ci kàttan yoro sa adduna moom da ngay joxe waaye doo tàllal loxo mukk nit di ko ñaan ci kàttan borom bi. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur mu mel ni. excellent fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. waaw ñoo ngi santaat yàlla bu baax di sant Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ne lépp rek moom la waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant suñu tubaab wér waaw di ñaanal réew mi jàmm am fi te sax fi dàkk waaw di ñaanal it Ousmane Sonko ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax nit ku baax la nit ku yàlla tawfeexe la waaw Ousmane Sonko ñoo ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko te dooleel ko di ñaanal it président Bassirou Diomaye Faye ñaan suñu borom gën leen a boole ba naal yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi di Sénégal ñu yeggale ko ak seen sago di ñaanal it suñu gaynde yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko dem ci coupe du monde bi ñoo ngi leen di ñaanal suñu moom defal leen ndam ci seen maxi bi ñu dëgmal yàlla may leen ci ndam lu sedd guyyu barke yonent yàlla Muhammad ok wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh